bal qawmi suudin wal bayaadini mi ngi noonu de borom ñaari kaala yi ni ko gaa yi di waxe tawdal jalalati mi ngi noonu moom moo ñëw ne man tey damay nekk benn journaliste bu dem couvrir benn événement bu ñuy wax sëñ Babacar Si bu xew ñu ni ko alxaaji Mansour fu mu xewe mu ni ca Tiwaawan ñu ni ko fan ci Tiwaawan mu ni ci jumaay Cheikh alxaaji Malik radiyallahu anhu ñu ni Cheikh alxaaji Mansour nu mu demee mu ni Sëriñ Babacar jour boobu julli gi dafa xaw a yéex ci waxi nu koy jàngale mën na am bu ñu doon julli 2h15 keroog 2h15 fekk na sëñ Babacar départ di ñëw bi mu ñëwee ba ci jumaa ji fekk ñu am gan shérif ñu ni biñ ñëwee shérif joxe ndigal ni ñu julli jumaa alxaaji suñu maam jële sant Njaay Atumaan Njaay booba moo doon imaamu jumaay Cheikh alxaaji Malik mu daal di commencé di julli gi Sëriñ Babacar yegg si ànd ak alxaaji Mansour ànd ak alxaaji Abdul Aziz ànd ak Cheikh Mouhamadul Habib ak rakkam yi mu war a àndal ndekete booba Sëriñ Babacar bu daan dem jaayante giñ jaayante ak Cheikh alxaaji Malik ne mooy suñu Cheikh alxaaji Malik ñoom noonu lañ ko daan toppatoowee bu alxaaji Mansour départ ànd ak rakkam yi ñu ànd dem jëli sëñ Babacar ñu ñëw julli juma buñ paree mu waxtaan ñu tasaaroo mu ni mu ñëw fekk muy julli ñu ni Sëriñ Babacar agsi ni assalaamu aleykum dégg naa jàkk ji di riir ndax baatu assalaamu aleykum ndax nitu yàlla bu baatam miinee ay zikkar day mujj xumbal baatam foo toll lu mu waxee da nga koy dégg aca sëlmal leen ndeysaan jàkk ji yépp di riir ñu sëlmal mu ni atumaan aca yéegal nga xutba mu yéegal xutba ñu julli ba pare Sëriñ Babacar ni kañ la fi Cheikh alxaaji Malik jóge ak kañ ngeen ko fi bëgg a wuutu ñu ni ko shérif la de moom moo joxe ndigal ci barke maama mu ni déedéet shérif du jaawale sharia ak shérif sharia ko texte la yu maamam bind ñun ñépp ñoo bokk ànd ci shérif nag dafa am luñ ko yoral mooy hadiya yi ñuy dajale jox ko barke maamam beneen bi mooy dénkaane bii sëñ Babacar Cheikh alxaaji Malik bàyyi fi ndénkaane sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndénkaane Seyd Cheikh Ahmad Tijaani la ndénkaane Cheikh Mouhamadul Ghali Chérif la sëñ Babacar ay wax de ndénkaane Cheikh alxaaji Omar sëriñu Cheikh alxaaji Malik la ndénkaane nijaayam alfaaxima yoro wele la ndénkaane Cheikh alxaaji Malik la kañ la fi jóge ñépp di ko déglu ñépp di ko déglu tabarakallahu mu ni kon nag shérif musaafir la musaafir du jiite juma kon bu ko yàlla baaxee ba mu ñëw ci mbooloo mi te imam dinañ ko may muñandiku yantadirul ma li uzrin qarib xanaa jàngul leen woon sëñ Babacar ay wax de ci seen sharia bi ni dinañ xaar imam ci ngant loo xam ni yàggul 2h15 la ñuy julli 2h20 moo jot kon lu ngeen yàkkamti ñaar mën a am shérif daa ñëw di nattu ndax Cheikh alxaaji Malik jóge na fi wala jógewu fi mën naa nekk ndax xel nangu na ko jàngoon nañ ci ibnu Ashir wa ma aba thubuta aqla nil muhaal lu xel dàq lu jomb la waaye teg set nitu yàlla mën naa nekk wala boog shérif dafa am sañ-sañu joxe ndigal rek bu dee bum ci doon ci yooyu rek Sëriñ Babacar teg na ko ci yoon wan ni ko Cheikh alxaaji Malik jëmm jaa dem waaye Sëriñ Babacar mii mooy Cheikh alxaaji Malik seen maam alaaji Mansour déglu waxtaan wa ba xolam sedd ñu julli ga dellu ca kër ga rek mu jël pilimam moom alxaaji Mansour bal qawmi tawdal jalalati lan la wax mu ni fa waa ajaban li cheikhi laqad saluhat salaatul jaamiina mam maa su ne na fa yaa ajaban yéen waa jumaa ji tey journaliste la bu doon ñëw couvrir événement bi kaay leen ma informer leen moo tax mbokk yi journaliste yi ay waay journaliste yi xam leen ni liggéey bu noble ngeen am journaliste yi bàyyi leen xel ne da ngeen a ñëw pour informer bon niveau
ngeen informer bonne information bu leen alal tax a jadd bu leen daraja tax a jadd bu leen far tax a jadd bu leen ko kenn jaral kenn yéen seen idole mooy sayyiduna Jibril moo demoon jëli julli couvrir événement ba indiwaat ko informer ko kon yéen Jibril mooy seen patron tey nag mam alxaaji Mansour tey donn na seenu patron yéen ci informer nit ñi information mu ni fa yaa ajaban kaay leen gaaw man alaaji Mansour duma ko seetaan de tey Cheikh Alxaaji Malick mu dellu si laa gis ci jamono mu ni ko lu xew mu ni fa waa ajaban ñun ñépp nañ ànd apprécier yéemuwaale ci atte bi sëñ Babacar atte ci bisu ajjuma gi tey ndax moom moo war a wax moo war a wax sëlmal leen ñu sëlmal moo war a wax xutba leen ñu xutba bi mu paree moo war a waxtaan déglu naa ko man Cheikh Alxaaji Mansour attentivement kon fa waa ajaban est-ce que may yéem yàlla bokkul ak fa yaa ajaban li zi nuurin muniiri bee yaawu mu naa daala bii nag waaw la waawu taajub fa waa ajaban mama su ni tey day kontaan naa tey de El Hadji Malick dellu si na ci waxinu jamono ndax ni ko Serigne Babacar doxalee noonu la ko wayjuram Cheikh Alxaaji Malick suñu Serigne doon doxale fa waa ajaban ñu ni ko Alaaji Mansour fa waa ajaban yi bari na mu ni li cheikhi ñeer Cheikh Alxaaji Malick mii mooy Serigne Babacar si la wallahi maa ngi leen di waatal man Alaaji Mansour li ma couvrir tey noonu laa leen koy waxe du ma ci wàññi virgule billahi wallahi tallahi la xat taxqiq ñëw ca dëgg-dëgg saluhat rafet na salaatul jaamiina suñu julli jumaa googu à cause de Serigne Babacar Sy nan la ko réparé mooy walaw laahu salaata la afsaduha bu dul woon teg Serigne Babacar Sy julli jumaa gi lépp dana yàqu te danañu am gàcca ndax dañ naan Cheikh Alxaaji Malick xanaa nekku fi waaye alhamdulillahi biñ jaayanteeg moom ni ko Cheikh Alxaaji Malick lañ lay xoole jëmm jooju sëñ Babacar Sy delloowaat na leen ko ba mu mat sëkk Cheikh Alxaaji Mansour ni lii duma ko teyal bi tax lii tin coow amoon na sëñ Babacar rek la leen ci jamono